ñu dem ba di gis ay actes yoo xam ni wala ay actions yoo xam ni mosuñu ko xam ñun Sénégal ñu koy gis léegi di ci teg bët dafa am fu mu jugee dafa am lu ko waral dafa am tamit loo xam ne tamit moo préparé nit ñi tamit wax ñu tamit ni fii lañ doon jëm si li ma bëgg wax moom mooy rey yi nga xam ne moom mooy am Sénégal surtout li nga xam ne ci la ñu jug muy manifestation wu 1er 2 3 juin 2023 yi nga xam ni rey nañ ci plus de 30 personnes loolu lépp dafa am loo xam ne tamit da ko jiitu woon ci ay wax ci ay jëf ci ay acte yoo xam ne ñun bàyyi ñu ci woon xel moo tax li nga xam ne moo fi xew mooy xale yi nga xam ne ñoom la ñu rey ay ñu gis ay nit yar ay fetal tiimale ko ay manifestants di leen tirer sans aucune hésitation loolu bu amee c'est parce que ñooñu dañ leen dooleel non seulement dañ leen dooleel mais dañ leen jox ay ordre pour ñu doxalee noonu mais loolu nag li ko jiitu woon nag te bàyyi ñu si woon xel moom mooy ñi fi génn ñëpp wax ni Khadim Samb génnoon na fi ne président dafa war di dóor di tëj di rey ñu ne scandale la ñu ne wax bu mu rëccale la wax mais nga gis keneen ku mel ni Moustapha Diakhaté nga xam ni ci waxu rey rek lay wax jamono ji ba bi mu mujjee wax moom mooy bi Sonko nekk fële Ziguinchor defoon na benn sortie ne dinañ dem jëli ko ñañ ciy jàpp ñu jàpp leen ñañ ciy dóor ñu dóor leen ñañ ciy tëj ñu tëj leen ñañ ciy rey ñu rey leen donc yooyu ay wax la yoo xam ni du woon waxu kesaw c'était bien réfléchi bu ñu fàttalee ko tamit Cheikh Yérim Seck génn na fi wax fi ne lii di procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko dañ ko war a juger même bu fekkee ni 90% de la population sénégalaise dañ ci war a dee sax dañ ko war a def foofu tamit nga gisaat affaire rey ak affaire ay menaces de mort yooyu yëpp mi ngi ñëwaat fii la fi comment dire y a un journaliste bi nekk 2S la xaw ma ngol la tudd foog naa moom génn na fii ne benn nit boo xam ni buñ ko reyee ñëpp noppalu ko dañ ko war a def buñ ko reyee maanaam boobu il faisait référence à Ousmane Sonko ne buñ ko reyee ñëpp noppalu ko ndax moom moo fi indiwul jàmm. bëri na Suzanne Camara aussi même chose génn na fii tamit ne président Ousmane Sonko dañ ko war a rey parce que buñ ko reyee ñëpp am jàmm daanaka waxu rey ci last 2 years yi ñu génn nii maanaam ces 2 dernières années li ñu wax ci waxu rey ci Sénégal dafa bëri. donc li nga xam ne léegi moom lañ gis muy am maanaam ñuy jàpp ay nit di leen rey ci manifestation yi bu am ñu am ay mort d'homme loolu dafa am loo xam ni da ko jiitu muy la violence verbale ak li nga xam ni moom la ñu mel ni ñii di wax boobu ba léegi di ko wax Sénégal di wax ni dañu war a rey président dafa war a rey dafa war a tëj donc waxu rey dafa yàgg bëri Sénégal dafa yàgg taxaw donc lii du dara lu dul rek ay conséquences su maanaam wax yooyu nga xam ni moom la ñu banaliser woon waaye nag liñ ci mën a jëlee rek moom mooy ak njàngat bii nga xam ne moom laa ci bëgg def moom mooy rey yi malheureusement du luy taxaw ndax loo xam ne def nañ ko benn yoon def ko ñaari yoon ba tey jii ñi yem fii di compter ay 30 morts ñii fas yéene wu ñu taxaw donc c'est très grave parce que Sénégal fu nekk ni kenn xàmmeetu ko ñu ngi koy vilipender ci àdduna bi yëpp di wax l'affaire des nervis des forces de l'ordre qui tirent sur des manifestants loolu ku mu tiitulu ci Sénégal ak ku mu mettiwul ci Sénégal foog naa ni leneen du la metti